بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي سخر لنا الشمس والقمر دائبين وسخر لنا الليل والنهار وآتانا من كل ما سألناه، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي حثنا على اغتنام خمس قبل خمس، شبابنا قبل هرمنا، إلى قوله وفراغنا قبل شغلنا، وعلى آله وأصحابه وأهل بيته أجمعين. mbokki jullit yi, mbokki ahbab Cheikh Alxaaji Omar Dramé, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel ci chehru ramadan al mubarak bii ñu nekk, di leen ci ñaanal yàlla te sàkku ñaan ci yéen, di ndokkeel mboolem jullit fu mën a nekk, di ndokkeel asatida yi nga xam ni jaar nañ fi di joxe ay dërsu ci koor gi comme niñ ko baaxoo di def at yi yëpp passé. tey ngeen ànd ak seen mbokk Babacar Abdullah ci seen waxtaanu koor. ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ni moo di al waxtu, te mooy temps. naka la jullit bi war a bàyyee xel li nga xam ni moo di temps bi ba mu di fi def loo xam ni da koy amal njëriñ, rawatina nag période bi ñu toll te mooy weeru koor, nga xam ni yu bari ay jikko la yu rafet ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan def, si mel ni tabe, di joxe, waaye daka daan gën a def su weeru koor ñëwaan. pour lan? Pour profiter ci waxtu wi wala ci temps bi. kon mu mel ni ci bis yi ni mu amee bis yu ëpp valeur, weer yi tamit noonu la amee weer yoo xamante ni ñoo ëpp valeur yeneen weer yi. noonu la demee tamit ci heure yi. su ko defee bu ñu waxtaanee rek importance bi nga xam ni waxtu am na ko njëriñ ci dundu jullit bi rek, bu ko defee ñu gën ko bàyyi xel ci weer bi ñu nekk te mooy weeru koor. mu mel ni waxtu te mooy temps bokk na ci xéwal yi ëpp doole yi nga xam ni yàlla xéwale na ko jaamam yi. moom waxtu am importance gim am importance moom waxtu tax na borom bi subhanahu wa taala waat na, gëñ na ci biir alquran ci ay palaas yu limu jëfandikoo tamit ay baat yu bari te wuutee di waat ci jamono. yenn temps yi yàlla dana waat ci jamono, yenn temps yi yàlla dana waat ci heure, yenn temps yi yàlla dana waat ci période, yenn temps yi yàlla dana waat ci bëccëg wala mu waat ci guddi. kon suñu borom lu muy waat loolu day tegtale ne lii lu ko yitteel la. waxtu nag buñ ko waxee mooy période bi nit ki di dund, période maanaam dund doomu aadama, loolu la ñuy tuddee waxtu. doomu aadama jamono bi mu nekk di dund, heure bi mu nekk di dund, loolu la ñuy tuddee waxtu. alquran yàlla
wax na di wane xewal gu mag gi ñu defal te mooy temps ne man yàlla man maa leen tàggatalal jant bi ak weer bi. jant bi ak weer bi ku ne xam na ni ci ay waxtu la ñuy daw. mu dolli teg ci ne man maa leen tàggatalal bëccëg tàggatalal leen guddi te lépp lu ngeen ci soxla bu ngeen ma ko laajee ma jox leen ko. kon gis nga 24 heures yi ngay dund noonu ci bëccëg bi ak guddi gi loolu yàlla suñu borom moom moo ko tàggatalal jaamam yi pour ñi mën di ci sàkku dégg nga ngëneelam. ci loolu lay waxee naan bu ngeen doon lim xewal yi leen yàlla defal du ngeen ko mën a lim mukk. kon loolu day tegtale xewal ne waxtu wi nit ki di am pour def lim bëgg a def ci bëccëg bi ak guddi gi loolu xewal la goo xam ni suñ borom bi moom moo ko jagleel. bu dee ci sunna la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na mu ne ñaari xewal a ngi nii nit ñu bari duñ ci profito. ñaari xewal yu am solo yoo xamante ni nit ñu bari duñ ci profito buñ ko amee. ñu ne ko mooy ban ak ban mu ne as-sihhatu wal faragh te mooy wér-gu-yaram ak jamono bi nga féexee am temps. mu ne ñaar yooyu xewal lañ de waaye nag nit ñu bari nag ñoom duñ ci profito. loolu mooy bi maana bu fekkee nga xam ni as-sihhatu wal faragh dafa dajee ci ab jullit waaye jullit ba dafa tayal ba lam ca waroon a def bu dee ci wàllu topp yàlla la du ko ca def su boobaa nee na kooku de maanaam ku perte la. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la bëgg a wax foofu noonu. kon maanaam saa boo xamante ne ni waxtu topp yàlla jot na jullit bi wér na jullit bi féex na dara occupé wul ko mu waroon a jóg dem def topp yàlla googu noonu wala jaamu yàlla googu noonu te deful ko mu ne kooku de mu ngi nax boppam. kon bu fekkee weeru koor ñëw na yàlla dogal nga am ay jikko yoo dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def waaye rawatina weeru koor te yow nga man ko yaa ngi wér féex nga pour def ko te defoo ko su boobaa de loolu de pertement la pour yow jullit bi. mu dellu waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fekk boobu mu ngi waar benn waay naan ko na nga profito ci juróom yi balaa juróom yi di ñëw. mu ne ko na nga profito ci bi nga nekkee bi nga nekkee xale balaa màggat di ñëw. kon jamono bi nga nekkee waxumbaane te màggat ñëwagul nee na nga profito ci gën a jaamu yàlla. jamono bi nga xamante ne nii yaa ngi wér te feebar amut na nga profito. jamono bi nga xam ni yàlla mi ngi la sédd alal nee na nang ci profito nga dimbale ñi nga tane balaa ñàkk di ñëw. waaye jamono bi nga xam ni yaa ngi féex yaa ngi am temps nelawoo feebaroo dara jotul la nga mënoon a tudd yàlla wala nga mënoon a jàng alquran mu ne na nga dem nga tudd yàlla wala na nga dem nga jàng alquran balaa soxla di ñëw. waaye tamit jamono bi ngay dund balaa dee di ñëw tamit nang ci profito. kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon digal benn waay te fekk booba mi ngi ko doon waar. kon nag bu fekkee ni yii nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy digle te fekk nekkuñ ci période koor kon su weeru koor ñooy def ci gën a rawati. ñu doon wax sànq ne suñu borom bi subhanahu wa ta'ala waat na ci waxtu ci ay place yu limu
loolu liñ ciy déggee mooy ni ndekete waxtu de lu màgg la waaye lu am importance la. waxtu lu am importance la waaye tamit lu màgg la ci yàlla. ba tax na am na sax waat wala gëñ yoo xam ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko def ci njëlbeenu yenn ci saar yi. ci njëlbeenu yenn ci saar yi suñu borom gëñ na ci. yàlla wax na ci alquran ne wal asri, gis nga mu ubbee saar bi di gëñ ci jamono. waaw ne maa ngi gëñ ci jamono ne nit ñëpp dañoo perte. waaw kon gis nga foofu yàlla mi ngi gën ci jamono comme niñ ko waxee woon sànq. waxoon nañ ni yàlla dina gëñ tamit ci heure. wax na ne wal fajiri, mu ubbee ko saar bi ba tey. waxoon nañ ni yàlla dina gëñ ci période, mu waxoon ni wala yaalin ashrin. waxoon nañ ni tamit yàlla dina gëñ ci guddi ak bëccëg. yàlla wax na ni wal layli ida yaxsha. am na mu ne waxaat tamit wan nahaari ida tajalla. kon yëpp day wane ni waxtu daal bàyyi ci sa bopp xel lu am solo la, lu lay jëriñ la yow jaam bi. waaye nag rawatina jamono bi nga xamante ni moom lañ nekk te mooy période weeru koor, ñuy faral di ci tudd yàlla, di ci faral di jàng alquran ak di faral di roy mboolem jikko boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikko woon na ko daan ko def rawatina weeru koor. suñu borom bi mi ngi wax ni moom yàlla moom mooy ki bind bëccëg ak guddi ñuy wutu wante. loolu nag mu ne dama ko def pour nit ki mën a fàttaliku wala xelaat ne ki def guddi ak bëccëg de kii de foog naa ni moom rek moom mooy borom bi. kon gëñ yooyu noonu suñu borom bi di gëñ, loolu bu fekkee jaam bi am na leen lu mu si mën a dégg daf si war a déggee rek ne kon nag ndekete suñ borom mi ngi may leeralal ni temps ndekete lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sàmm la ci lislaam. te lislaam nag ay ponkam juróom la, kon weeru koor ci la bokk. kon ni ñu war a respecté julli ci ay heuram, war a respecté aj màkk ci heuram, war a respecté génne asaka ci heuram, war a respecté weeru koor tamit ci heuram. yu baax yi yu bëree bëri tamit dañoo war a respecté di ko def ci biir weeru koor. kon suñ borom bi mi ngi wan ne waxtu lu am importance la ci lislaam, waaye tamit waxtu tamit lu am importance la ci société bi, waaye lu am importance la ci kenn ku nekk ci ñun mu war ko bàyyi xel ba lim ci war a def mu def ko ci bala waxtu ba di jeex te fekk li ko ci waroon defu ko ci. su ko defee loolu nekk dund boo xam ne habaan mansuuran lay doon. kon su ko defee ñu doyloo loolu mu nekk waxtaan bu gàtt rek ci importance bi nga xamante ni waxtu am na ko ci lislaam. incha allah beneen yoon buñ ñëwee danañ continuer waxtaan bi ba fi nga xamante ni foofu la ko yàlla di emale incha allah taala. di wax ni in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.